wa rahmatullahi wa barakaatu. weeru koor bi mi ngi ñëw ku nekk war ngaa kontaan ndax weer la woo xamante ni mën nañ ne promotion la ci jullit bi promotion la ci jullit bi waaye nag caaxaankat yi moom weer bi moom bu ñëwee dañuy découragé kon moytul bokk ci ñooñu nañu déglu yàlla lu mu wax baada aoudu billahi min asheytaani rajim qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. yàlla mu ne qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim waxal sama jaam ñi nga xamante ni dañoo jéggi dayoo ci tooñ seen bopp. mbokk yi dégg leen foofu noonu yàlla dafa ne waxal sama jaam ñi nga xamante ni dañoo jéggi dayoo ci tooñ seen bopp kon moo lay wan ne nit ki bàkkaar bu mu mënti def boppam la waaye du pour yàlla. boo defee lu yiw pour yow la boo defee lu bon tamit pour yow la moo tax yàlla ne waxal sama jaam ñi nga xamante dañoo jéggi dayoo ci tooñ seen bopp mu ne nag laa taqnatu min rahmatillah bu leen désespéré bu leen jàpp ne yàlla du leen mës a jéggal mu ne laa taqnatu min rahmatillah bu leen désespéré ci yërmande yàlla inna allaha yaghfiru dunuba jamian yàlla nee na moom day jéggale mboolee mi bàkkaar inna allaha yaghfiru dunuba jamian moo tax borom xam-xam yi nee nañ amul benn bàkkaar bu ci génn ndax yépp la wax zunuba jamian mbooleem bàkkaar ban bàkkaar la dul jéggale mooy bokkaale yàlla ci ku ko deewaale waaye bu fekkoon ne da nga nekkoon ci bokkaale wala di def ay bidaa wala di def ay moy yàlla soo ko jéggaloo yàlla laataa ngaa dee yàlla jéggal la ko kon am nañ opportunité pour jéggalu suñuy bàkkaar man ak yow ak keneen ku dégluwul sax ku nekk day def bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu bni aadama xataa wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun mu ne bépp doomu aadama day juum di def bàkkaar mu ne ki gën nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy juum di def bàkkaar mooy kii delluwaat ginnaaw boo defee bàkkaar tuub waaw kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci weeru koor bi laataa moo ñëw même sax ci jamono ji ngay déglu vidéo yi nga tuub say bàkkaar am na bàkkaar yoo xamante ni astaghfirullah moom moo koy effacé comme lu mel ni ngay def astaghfirullah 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 lu mel ni téeméeri yoon chaque jour yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon def naka noonu am bàkkaar yoo xamante ni moom tuub lay laaj tuub ak istighfar dañoo am wuute mooy yow da ngaa nekkoon exemple ci bàkkaar nuur ci bàkkaar yu mag yeeg yu ci demee noonu léegi nag nga jël décision ne man bàyyi naa ko yàlla jéggal ma ko dootuma ci delluwaat li ngo pour su ko defee yàlla jéggal la nangul sa tuub yàlla nangul ñu suñu tuub moo xam suñuy bàkkaar moo xam suñuy rëcc moo xam lépp daal loo xamante ni daal mën nañ ko toppee rek yàlla nañ ko yàlla jéggal barakallahu fiikum jazakumullahu xayran kon di bàyyiloo xel mbokk yi programme yi nga xamante ni moom moo nar a am fii ci chaîne YouTube daaru sunna ak ahlu sunna ñaari chaîne yooyu yëpp dina am tafsiru quran ñu fay jàll naka noonu tamit comme nañ ko doon defee yenn vidéo caaxaan yi nga xamante nit ñi moom la ñuy tasaare dinañ ko leeral mi ngo barakallahu fiikum jazakumullahu xayran